fekk ñu daal di àggale rek ndeysaan ci ñi nga xam ne sol gi rek ban danger lay andi. maradi tare soxna Aïssa. ndeysaan. malaaka du gis awra. ndeysaan. wax naa la léegi ni la sooy dem ci toilette dañ lay bàyyi yow kese nga dem ñoom duñ ñëw. caméra si waaye lañ lay monté. ndeysaan. gis nga booy dugg sa néeg sambre. suñu ko war fasiyene nelaw. dañuy ñëw. ci biir néeg bi. waaw su fekkee yow mi ñëw. col nga col pisse bu rafet. julit dafa tedd waaye duñ ko defal yéefar nag. ndeysaan. waaye soxna Aïssa moo xamante ni julli nag def la waraatam ba noppi jël kurusam ni taf ni nii. ak nii nga mel ni jekkaar. yàlla na ko def àjjana. amiin yaa. ni xaaral ma ñu tëdd dañ lay topp. ndeysaan. heure bi ngay déshabillé wu. dañuy dellu ginnaaw. ndeysaan. ba nga ubbi sa armoire ba def sa préparation pour ba sol sa. pisama bu rafet ba noppi xeeñ sa parfum. am na ñu yiw ñoo xam ne loolu la ñuy def. ndeysaan. waxuma yi xew de. yi nga xam ne maanaam ñu jongee koy def noonu. boobu malaaka moo moom de moom doo faatu ndaw. ah am na si am na yi xew ci biir nii. am na si sax bu gisee xam. lu koy xamal. du daa gaaw xam. mooy bi yaa ko def. Aziz pour adhéter sëñ bi. parce que sëñ bi am na si am na loo xam ne boo gisee yooyu ñu takk noonu. day crise. maanaam ne ko Aziz sama ceen ga nag. bu suwaañ dem marché ci tëgg bi. ndeysaan. yaa ma digoon jas neer commandé wax woo ko téléphone daa miir nag. ndeysaan. téléphone bi ma waxoon nangam waaye looy wax ba set ba mu ximidiku. ndeysaan. Aziz sama ceen ga ma ne kañ laa la ko waxoon. damaa juum. damaa juumoon ci guddi gi. ndeysaan. ndeysaan noonu lay def. gis nga soxna sa waxtu boo solee sa pisama. lan sa dara. pour fasiyene tëdd. julit amul droit. tëdd ci lal. te waxu bismillah toog. bismillah ndeysaan. séet ñu ne la sob ana laa ñoom. ndax sa tedd nga. fas la yéene gunge ci nelaw yi. nga tëdd ci sa lal. am na la waroon a wax de. waaye comme mënoo ko. waxal sa bismillah. mu ngi dikk ci man. yàlla ma indi wadaxtu jën bii bi ismika bu dee ko man waaye pour bañ ma gudd. yàlla ci wolof rek ci sa barke yow suñu borom barke tur yi lay tëral sama wet gi. wa bi ismika arfahuhu ci barke sa tur yu tedd yi laa yaakaar ëllëg nga yëkkati ma moo jógaat. tëdd naa 9h 10h 11h minuit ma wax baat bi ne yàlla maa ngi ñaan 5h matin nga yéema. wa bi ismika wadaxtu jën bi ci barke sa tur yu tedd yi laa tëral sama wet gi ci 9h. wa bi ismika arfahuhu bu 5h matin jotee laa fasiyene jóg. allahuma. in am sag ta naf si soo ma bëggee yëkkatiwaat fi ma tëddoon di nelaw nga xam ne naroo maa rey rikk bu ma yee ci nelaw yu neex yi ma may lu dul faqfir li danga maa jéggal lépp loo xam ne mos naa ko def ci lu noonu. kon ndekete nelaw kese boo tuddee yàlla nelaw yàlla da koy fay. nelaw ñu fay la àjjana. abdasi loolu neex na. ci condition wu nga tudd tur yàlla du ko tëdd di tëdd ni bismillah. ba keroog nga yow ñu lay bind tuyaaba. tëdd ñàkk a wax bisimilah ba ka da ngay yeewu seetaane nga sa wet di la yàqal. kon kenn waru koo def. nga ne ko faqfir lii na nga ma jéggal ba ma naree yee. fay na ko laa yàq rasulahu ilaante ku dul yow du jéggale. daal di ñokket jóg taxaw ni alhamdulilah rabil alamin boo yeewoo. kon booy tëdd waxal bisimilah boo yeewoo neel bisimilah. même couple bi war a tëdd seen biir nekk jëkkër jabar. wax naa ko ba tey. balaa nga dindi say yére. profession yi tëdd ak sa jabar mbaa sa jëkkër. ne la ange billahi min aseytaani rajim ëf ko sa côté gauche bismillahi rahmani rahim ñoom xam na ni dafa am loo bëgg a def. nga taal sa wees mbaa sa lamp mu ndaw waaye xam ni nga bëgg a def ñoom na xam ne ni ngay sum ko abal nañ la. gis nga rapport yooyu ngay am ba kere ngay pare ñu ngay bindal këri àjjana. julit daram nenu ab dosis nga doon am sanguinaire moo xam ne yow oberse nga ko doon defee ji. xam nga kii àjjana la jëm. ba nga ne Aliou Boy na nga ko wii ñu noonu ngeen koy wax noonu nosal gémmiñ ja xam ne tey ji moom da nga tas dëkk bi bu ñu ko naree wii lañ lay wax wii jug garaw
aziz samne japp na kañ xamne dal na ci waaw dal na ci numu def fu ma lay fek xolal ñu ngi arrestéré taxi bo jël nduggu ci bi taxi ba top la bu dé sa auto bop la ñu en compagnie la bakkel nga wacc fa nga jëm fofu amul bismillah dedet dañ wax ni julit heure bi moy yalla nekul aljana mi nga sawara dé ba yegg waji wacc bu yagul ci auberge bi nako yalla nañ ci yalla musal amin ya rabbi bu fekke li addition def salaw wax da wax ni aziz kone na nga dé dé nakoy atté seigne lool dina graw dé motam nan ñaan yalla faatu ci yow yu seigne bi ni cipp alakhirah ni dungu nak xam nga kokum doom cangay ni nim faato non manam don te lañ ko sang sul ko buy dekk do dara cangay dungu yaram ne lay defale ñul ko ku nak fo joge mo ko bop bané auberge lool nga wax yalla yakkan nday faatu lu ngeen non def da ma dor gauche ma dor ko droite ya nga lijeenti fa nga aw sa carnet bi dip lool lay remplir koko kay mardi tala sawara la jëm waye ki nek borom kërëm lepp lu ñu jëf dañ wax ni bu ci yalla bindul doom muy daago ci kaw suuf mu bind ci doom mu xaar ni mu la xaar aja rogi bo ci ala ñolay téw kon ben rapport neenu donte yow mi ko def ambu ci lay nga ko xani ci aduna lay joy awma doom nangam bari ngay doom dang ko gisagul nu lay xaar ëlëk kon awra day ray malaka daf koy gumalo ndax ñoom la yahsuna allah ma amaruhum duñ musa moy yalla girub sen dundu ñoom tuddu yalla moy sen lek sabal yalla moy sen na ho dañu sel nga wolen ba nu ñew sagam bobo ci ganam doy wa xam nga waxon na la fi ni iblis assassin la tuddo tuddu won iblis de iblis ñun ñoko yak waye ibnu lis la moy domi lis yaay ji mo don lis manam li ngeen di tudde xoy mom la defon malaka yi xoy ya nga marché bi ni gañ ak ci kawteli bi xam nga ni soru jiin désiré du moy liñ tag nga def ko ci womi tank ya def ko ci poj ya abdou si lele nga gis du sax clip kessé ci télé bi jigen jo xamni luñu lamu son xamna fi biñ koy rabé lay doon wen yak jumbok bak bir bak lepp tout ça soy set ñak yi seen yi ñu dool ñom seen bot ni wi xene bo dé ba xol ko manam seen ginaaw mom dara du ko wax té né son yéré ñoñu ñu ray malaka yi ndax suñu borom mobiliser na 720 bolé ko ak ñom donte duñu ay julit nga nak ñom di moy yalla ñuy jakkal ñom di xaru di la mudul di la ñaan yalla budé jigéni julit même budé da nga joom jiin yu dag yi ngeen di son seen awra yi di feñ wén yi di genn gis nga ciol gi ngeen di son ni di ko ngenté yow julit def ni baxna am julit doomu julit tuddu maymuna wala aïssatu wala muslimatu wala nu la neex tuddu wara ngenté ñu jox la xaliss bu doy nga dem marché xoti lo xamni sa wén yépp nga ci bi sonay sa wén yi jigéen warta genn ci ngay nampalé ku né yeen buñu waxé ngeen tuddé ko balcon way way nak yeen garaw balcon bi ak feri sima yi xéeri deugar yi señ bi lolou ko ci jaxone sax say loxo dam am na ci diga jaxone ci balcon ah dire de xawon moy tul sax baxna ci bok xawalis am dire ci app bab na jappal ko dede dina xol loxo yi mo wol loxo na ko xam rek lay def señ bi xam nga yoy jigen def ko ñak fayda bu tudde ko balcon ak balcon ni mu deugere nga xamni tek ay womi la ko tax han nga baye ko non xawma to xawma waaw patal patal wa patal bobu nak baxul mo patal mo baxul mo da war na ci ben terme nak bu gëna jek sax bobu ñaaw na lo señ bi yo dem ba pompe bu koy gonfler no ci yub señ borom da waxone denc ko boy jaamu yalla ba jur dom ju bax nga nampale ko ndax dundub jaamu ra ci ne parce que yow mi di wax ci ni ngay togg te beug mu bax dang koy upp n'est-ce pas bo ne ba wara yeengal ubi yeengal tejat
bo bare nga ubi yengal tejjat waaw yow benen way bi ko mom war ci namp nga ne ko ko fangal ci biti ndax du forox boko defal ci jinn mu yakule nga def ko dundu lire bo xamanteni ndaysan yoonum ni ku ci li xew yaram mu ci digi marché bi egg ngeen ci solieré yo xamni ni ngeen koy ñawé fokk ñaari gaay di ngeen ndaysan xawma teer ba say say xawma yena say say montu la mod motax manam teerib nal xamna ni wen yi mala ko wara genné mom genn walla gi xamna parce que mo na ci ablo ci bet mom da wara dam kon ci bay bo préparer sa bok ablo ci buñ la wara set non lañ koy indi ndessa jakkalo yow sa wen yi genn walla yépp di feñ xamuñu ki ku bax la xamuñu ko man xamuñu ko wara dajé te soxna isa walli yu kep bu la xolé fiira la dom joju dut bax yalla xamna ko poji jigen dañu wax ni walli yu du ci juddou manam poji jigen jo xamni ku jot xol ko walay du ci jiddu waxon na la fi ni la nitu yalla yang ci asman so mujj ci beug wacc ci gannaaw yagul 2020 lañ ne 2019 bi passé rek nono bi wa bi passé ni santian yi passé waxon na la ben siècle bo xamni waxuma aduna mais fi sénégal siècle bu khadim rasoul ne ben siècle bu mam maudou ne ben siècle bu seigne blaye ñess ne ci même siècle bi seyna limam lay nek fi même siècle bi seigne ndiassane nek fi même siècle bi walu yi cheikh omar fouti tal iliman boubakar kan seigne mam manam siècle bo xamni ci digënté 40 ans yi da fess del ak walu lu taxone ndey ju bax mais bi nga duggé digënté 2000 bi jëm 2000 ak légui ku fi mamam baxone rek fi bax té ñi seen mamam baxone sax commencé na yaqku parce que lutax amatu ndey assis gor gu bax doko deg ci kaw suuf lu ndey ju bax wal baladu tayyibu yakhruju nabatu bis wala si khabusa ila yakhriya ila wala si khabusa la yakhruju ila nakira lol la alquran wax de ndey ju bax moy produire dom ju bax dem man ko wax sama ben bok talibe ku jigen niko bonna teb do assis fi ak 100 ans ci sun ginaaw ba 200 ans sun ginaaw depuis cheikh omar ñom ak ñeleen jitu ba tay ji ñu ngi insister ci monde bi di taxaw ngay deg mom alhadji malik bo étrange ñewon ci dekk bi day fa fatu ndax ni turam di gëndalo ci réewum ba légui da ngay deg khadim rasoul bu gan ñewon ci da ndax mi ngi dund rasoulallah mi ngay deg sallallahu alayhi wasallam kay na fi bayiko ci 607 batay ji batay yonent bi ñu ngi ci kaw suuf ni di dox mais budé borom alal bo mëna wax fukkat yi rek la la may ko xamanteni séré nga ko ngëpp ko yow borom alal bi nga xamanteni téego fukkat yo xamanteni sotul fayut kan la taxna len ko xamni 10 ans yu mat séré na mondam li ngeen dox séré sa mondu manam nga xamni mom lañuy show budé artiste daan nañu waxatuñu seen wax Michael Jackson fi sori won ci ay mbir da nga dekk ko limali ci dara alalam nak ba tay ji baxuk ñu baxon tay ji tay nga le gëna exister ciar ya nga dox daayira ya nga dox century tuddé doomi anil ma ben borom alal mo xane fukki at yu mat yo xane téena ko aduna bi ñepp di wax diw kan la hein demal ci monde yi nga gëna ngand seen yoon neeku ci nak exemple rek lay wax am na ñom sorte bourse ana ñom bi karimton ponkal yi nga lan deg ana ñom ponkal yu jekki ay degol ak yi kenn xamul gisatu lu bok ci ñom gisolu mom han sun khalifa sayyid ali yagute ndjay yi kep mbedd ma waramul gis école sayna limam école baye ñass école khadim rasoul batay ñu nga taxaw ñom kenn waxatu seen wax dañu gëna dé han gis nga motax jigen dañ ko xon ni ko demal seek nitu yalla pour ngeeramul yalla mu lank ni mo doy wuti aduna te du ko musam bam ko amé sentul jëndam alal mom ku ko bari le ko yeel nga ñew waye yalla bu ko xasse am doto daan kon wut yalla mo gën wut aduna mala ko wax kon ciol gu bon gi ni sol jang nañ ben hadith mu wax ni ci sawara jahannama amna ben appartement mu nekk ci biir bo xamni jigen ñi sol yu gatt yi sawara jahannam mi melni ben geej ku fay dem dafa am ben solok bu lay yob
nga traverse tangor wa ak melokanam wa ñeñum sawara jahanam ñepp dañuy yuxul dañ fa def 40 ans ñu leen gën yobul aljana mais dañ fa bayyi ben appartement bo xani mo gëna garaw ci sawara jahanam ndax ngett gu bon ndax tangor ndax xat jigen ji sol yu gatt nga xani ay podjam day feñ moy sip mini la mini wa kay legi sip dafa na mag ñeko dañ ko bu jëk wa wa mini la tut kon moy luñu li man na ñun mëna mel nu ne nga xani fi lay toll yeen say nga xéssal tanki bam xéss di xaar ko dur ben ci bedd liko tambule fi sip biyam ba jëm suuf man lay lay yobbu ci piscine bo xamni la toll non ci dox mu tanga fa ne betex betex biñuy toge ci biñuy defal ci ni nga xani bu ko teug bi day dem ba tang bay bokk bokk mu ñëw ci pour mar ci mur ci betex bobu lañuy wax ndaw seniko amna ben bag bu fa ne demal nga jëliko mu xus ci bir sawara jahanam deri poji di summeeku di futtu di lak ba fa bag ba nek 70 km mu dem wara jeli bag ba andiko nu do ko ba xol lolu jigen fi def tatouage ci ciir yi nga xane wurtu gene dafa xew sax waw ciir bo xane wurtu gene te bo warona gene dañ wax ni bu sa borom keur mom la nga dem fekk ben ponkal mu tok ko xane bo deme sax bam geji am sutam jala mom fefelan xam nga fefelan waw fefelan rek la nek ci dekk bi nga def fop satam kaddu jox ko niko tatouage ma mi ngolé ka adjaka ubé ka xamna mom de ndayam liggéeyu ko dara mo mom waji waxuma nak yow apresi jambar du fop ay tank di tatouage di cien combat kay mom baye ga demi break hein wa nga ne ko tatouage ma ubi say wén nga xamni goor yalla nga ko warona jox goor yalla war ca juddo goor yalla war ca nam nga jox ben lay ko tatouage ma sepp jumbu da nga dem sax ba dépasser ko wacc dem ci souf def ci jaar han bagage ci ginaaw jox ponkulum goor mu tatouage la ben goor bo xamni dafa entraîner ku jigen war ko ko defal te yépp malaka yaangi encercler di len xaar te di ngeen rendre compte sen borom sonay setu ciol gu bon bu mu meuna don fa nga feñ le bo legge sen borom dañ ko duppati yob sawara bo demel wax ni sawara juroom ñaari port juroom ñaari dekk la bo ne jox arna fi sax wax ni nit amna kenn ci nit ñi ko xam buñ ko yob sawara duñ jël jëmbu je non duwal ko sawara non dañ koy décapiter loxo bo mu sa sacce nga ni bi la ka fi won sa ko jambur ci moto ba dag leen ñu ni tapi loxo ba ba appartement ci sawara mu ni fa loxo yene ni yob sawara sahir wala hotama ana moy kat yalla nga ni ki awra bi ban appartement la jëm nga ni jahim wala hotama ñu ni tapi awra ya yobu ci barab boba nga xamni nit dañ koy tag par ay ciir ciir bu ne bo ma sa moy won yalla dafa appartement buñ ko yob bo bëgge mu leer dama ci hotel yi nga dama soxla la fu ginar dañ ko rancer fen poju ginar deug ginar nga xamni assis mi nga xamni moy lakkat yap bi mom lo ci soxla xamna fi ngui koy jëlé ci nit dañ ko fess non ëlëk dag ko par ay jër kër bu len yob ko fa moy won yalla kon nak na ngeen yalla wax ci alquran ni yeen jigeen julit yi yuduni na alayhi min jalabihina na ngeen sol gu mur seen ciir da ci tud jalabi rek mal fa gu jot grab bu jot kol gu jot même bu de da nga bëgg sol tuway tek ci lo xamni da na mur liko fere say bagage ba ci souf ba ci say wom nga xam dula nat assis assis lan moy dangal ban bëkkone ci pench mi jigen diko def rombu téméri goor yo xamni kula ci ni ñi def taxi si ci rek ngay xaar xam am sax lo xamni no taxi man yeen boy na ci rek ñu xamni ñom nga waxal ak ayom yow mi sol dangal di xaar lool señ borom neena mi ngi lay xaar jigen kullaha hawra leppam awra la ndax selam bo gese li ma wax ni señ borom mi ko bind mo xamni jigen dafa sel jigen dafa bax jigen dafa jak jigen moy ndey ku ne señ borom xamni ku bëkk ku juddu ta bax mo la wara ju mu ne ko normal diko solal lu jot diko mur parce que li wara defal ci aduna bi yep mo koy defal ngay lank ni yalla dafa fi bëgg yaq waxon na la fi ni
ko xamne kuko gis beug ko ndax diko yalla melal su fekke mom lum gis beug ci ndax ndax jikom ju bon lu yak ci dama ko def waxon dale fi ni la señ musa karene na moytul len ma jigeni garbi garbi keur gumu dugg suppulen ay kelb xam nga garbi moy lan moy golo jigen ju melni golo keur gum dugg suppi wa keur ay golo ay kalb lolay def pour wax rek ni jigen dal moy non lepp moy ki bax moy sum nday su jage lepp jak su jaxo lepp lepp jax yent bi neena ben jigen bu bax mo gën téméri juni gor yu baxut parce que mom moy produire moy jur moy nampal moy defal ak ummu madrasa waaw première école bi ngay jangé ba ci 6ème ba bagay dem dernière moy nday assis kou la gën yaay mo la gën abdou si lélé ga am nday sawar ko présenter nit ñi koné mama ngi ni mu la yow sey da bax bo tax nga melni ay yalla xam na ngam lélé nga am nday ku la na mer gën da gën doko mu so woné lélé ci place na ngeen def fay abdou si ko sey yaay do ba nekk fi da ki do la won yaay mukk hein parce que suné maram birane mo jurgal ko maram birane sé ndaysan lol kep andi histoire c'est ça ndaysan lek lol tax nga wax lol waye ko sé ngendi ma soxna diw a iskay ndaysan lol lañuy wut dimbuli len sen dom yi yeen yaay yi nday moy defar dom premier jour de naissance bi mu juto ba muy jël aduna nu nday mel sama gor ga newon na yaay xamnako nu dom mel yaay xamnako ndaysan dom ju juto intelligent djup bax yaayam xamna fum ko juré djom ju judd deug lune mu duggu ci yaayam xamna fum ko juré lélé nga wax xawma foma topé mo duggon sa rek tejj ko rek waxtan di nga xam fum la topé wa kullukum mas'ul an rahiya ha ya sayda wax nga deug sonay sa moy dor boko kullukum rahiya sonay sa neena yeen ñepp leena samlo wax yent bi leen wax wa kullukum mas'ul an rahiya sonay sa neena kumu don ci yeen señ borom dana ko taaj mu tok mout ay séré ak kay créé ak kay nga wax fi gaaw té fo bi la ko yalla la fekk na xamna ko ba paré kon défar lén sén vie wayé ba wax sa monde séré sa monde ci lokoy séré ak lokoy bo waxé yu bon ak rek lu nangam dédét wujé du gëna défanté lu bon wujé moy gëna baxanté fofu la affaire bi nek sang sey xir ba mu yiw waxo na li ben soxna fa wad wélé ma ca gaayé bëkk rek dara man aram lu kumba ca ci da xam nga won ci walu seyd abdass ko man na ju mamodo musul mal fam yemel ni wara traverser dex gi pour dugg marché mol ya nga wër dex gi mu baye mal fa yi muy laba ko ci bir ndox xamuñu ko de soxna ci sire ya nga toy sire ya nga toy mu bañ la faale beugene dex gi ken daw ni ko wa xana gi so sire yi mu ni ko mo ma gënal sama yel bi feñ Abdassis moné nal ko dank waye am na goor go xam lo xam xol say podjew yakku nga yalla xam nako mo tax ñu ne garmi pir boy dox ji bo yere day bubu waaw moy tane mu ñuy garmi deug la yere da lan bubu bu jekk gaay yu bax yi soxna yu bax yi sax nga jekk wax sonu sa di dox ci bedd ba seen fer naw ba nak buñ koy man buñ koy defat ñuy def waaw xawa def ni tuti nga rawli waaw kay pour delo ko Abdassis koku bok na ko xamni da fay pelal bu tag da nga na pelal ko waaw ci téré bi nga waxe pelal lu mako maraytu bislo wallahi azim han señ bi lo wird lo jang alquran lo nafile amna ci bagage xoxna bo ci xasse yam moy bo yogale fuk tay bagage to do to jak mukk ci kaw sof han yalla xamna lol kon na son aïssa machallah la soxna yiw ndax ñu jottu bi bax te am aljana ëlëk machallah oké lo rek fi nekkon ma ngi jégg li ñu fo machallah amna solo li ni ne dugul ñu kenn safara bu ne momon safara kenn du ci dug ndax safara mom metti na metti go xamni kenn yeenu ko kenn donc yalla yalla rek defal lepp ci barkelante bi jere jef kan ñu dem dugal Abdou Aziz te ñewat Allah